simile coowal Aliou Sall la day tribune yéene kaay ne scandale pétrole bi ak gaz ba waaw dama ne la Aliou Sall day bombe la bombe pire la bombe Aliou Sall dama ne la kon mbir ma yëngooti na day coowal pétrole ba ak gaz ba ginnaaw enquête boo xam ne nag maanaam waa BBC daal dinañ koy def ministre de la justice bi day di maître Malick Sall daal dinay bind na kon procureur général bi la nekk ca cour d'appel ngir daal moo ubbi tëb enquête yéene kaay dee média gi ne waaye ministre ba day waaw la mu wax daal xam naa ne doy na waar lool parce que nag nee na rapport inspection générale d'état bi nga xam ne nag moo nekk ci réseaux sociaux yi day waaw internet ba ba léegi ni lé jébbalaguñ ko président de la république yaa jum wala maa jum Sall ngaari lem toorono loolu am moom ministre ba waaw yemu ca ndaxte Malick nee na même yeneen kalaame yi nga xam ne kon ñu ngi koy kalaameeg lu ni mel day ci yorinu contrat yeeg wàllum pétrole beeg loolee président jotaku ca dara way Samba 24 heures yéene kaay ne jàppal ni moom procureur de la république ba day waaw tey ji ci suba ñi nga xam le ne kon dana jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi tey ji lée Dakar Times ne Samuel Ahmed Sarr waaw nekkoon ministre de l'énergie day daal dinay wax parce que Samuel Sarr nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ni lée xamuñ ci wàllum pétrole bi dara te ñi nga xam ne tam maanaam ñoom ñoo ca xam dara day nanguwuñ caa wax dara Samuel Sarr yamu ca ndaxte Sarr mundu nee na xanaa xamoo leen ne Sénégal day waaw wàllum pétrole bii la cay ruuse di ay retombé waaw Sénégal dana ca am lu tolloog ñaar fukk ak ñett ci ay milliards de dollars la ilaha illallah cay pétrole bi lée pétrole boobee libération yéene kaay nee na tuuma yi nga xam ni kon waa BBC daal dinañ ko cay def day waaw Macky Sall mi lée nee na gis nga lii affaire bi nguur gi amul dara loo xam ni kon mën nañ ko caa taxal wala kon tudd ko ca cay Macky kor maram fay ne chiffres yi ngeen gis ni yëpp théâtre la rek tuumay neen président Macky Sall daal dina expliqué nag lan moo tax ba mu signé décret bii nga xam ne moo dëggal contrat yi nga xam ne nag moom la Abdoulaye Wade ak Karim Wade ak ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye kon signé woon Macky Sall yemu ca ndaxte nee na mais Abdoul Mbaye mi lée xanaa day naax xanaa xelam daal lambeer ndax moom décret bii moom Abdoul Mbaye moo ko préparé directeur ba ne xanaa xamoo leen ne ngandi maamu coalition la gars yi def ngir dal ci kaw Macky Sall mi lée waaw te tey nag ma jox leen warkat yaa ngi nii may bëgg a tudd Philippe Cadwell Maxime Deco Mayeni Jones BBC Global Witness Gillian Galwet Thierno Alassane Sall Karim Wade Ousmane Sonko Mamadou Lamine Diallo Seck Habib Sy Baba Aïdara ñii kon lañ ca tudd boog soobili ne looloo tax na ba président Macky Sall day ma ngay tongal gaaña de bind na procureur général ba laa la wax moo war a traqué kon gars yi nga xam ne ñoom ñoo wor Thierno Alassane Sall ci directeur info ne dama ne Macky Sall luy njiig mooy njaag laa la wax il est le principal responsable loolay dëgg gouvernement bi nag léegi bu dee dañoo bëgg kon lépp leer ci wàllum pétrole bi lée waaw nañu génnee chèque yi nga xam ne kon Franck Timis daal dina koy encaissé loolooy coow li Thierno Alassane Sall yamu ca ndaxte waaye Thiès gi nee na dama ne nañu tontu waaw wala déet ba xam rapport inspection générale d'état am na wala amul na Macky Sall ak waa këram gi la tontu waaw wala déet ba xam Franck Timis mi lekk na suñu 250 millions de dollars waaw wala déet sur quotidien ne en tout cas Macky Sall day bind na procureur ba critique yéene kaa ne procureur kay mi ngi ci ay tànku rapport boo xam ne yow amul ab rapport fantôme Aliou Sall ci Vox Populi waaw nee na xam nga bu ma démissionné sax damay jox dëgg ñi nga xam ne ñooy samay adversaire ak ñi nga xam ne kon maanaam ñoom ñoo may tuumal te man sama carrière sax waxoon naa ne weeru septembre bii di ñëw danaa ca indi lu bees mbaa du day bàyyi politique Aliou Sall ne bàyyi leen daal ba septembre jot évidence seene kaay ne en tout cas pétrole ba day waaw day daal de le pétrole brûle de maa la ko wax le quotidien yéene kaay delloo gi day ci découverte bu njëkk ba cool Petro-Tim waaw waa gouvernement bi nag léegi la ñu bëgg daal mooy enquête rek ñu siiwal rapport ba ca contrat pétrole ya opposition bi société civile day danañu manifester àjjuma ji di ñëw ndax lépp leer archevêque de Dakar waaw moom daal mi ngi woote nag ngir yorinuk alaluk askan wi la ñu daal di koy muccal yorin gu mucc ayib leese ko yéene kaay ne coowal Aliou Sall ak Franck Timis mi daal dinay teere ca mbedd ma day ak ca tribunal ba parce que aar li ñu bokk ñoom Cheikh Tidiane Dièye waaw nee nañu danañu organiser nag marche bu rëy àjjuma ji di ñëw lay ne waaye député Awa Niang APR bu Dalifort def na njuumte de gu rëy ci Facebook am parce que nee na bu dul woon ak Aliou Sall day Sénégal du nekk am réewum pétrole way Samba moo tax it dégg na ca lu ne moom Awa Niang baalo tribune yéene kaay ne lu tolloo fukk ak juróom ci ay organisation day waaw ñooy amal nag manifestation bu rëy place de l'Obélisque la waaye commission de surveillance bu caisse de dépôt et consignation weddi nañ da ñoom day jotuñu benn lettre day ngir dàqaloo Aliou Sall laa la wax Madiambal Diagne ak Ibrahima Sall ci Le Quotidien yéene kaay waaw nee nañu Aliou Sall na démissionné looloo gën COJER bu Guédiawaye day ñoom Mamadou Yaya Ba waaw ak APR jàmm gën Sicap Mbao ci tribune yéene kaay nee nañu Aliou Sall du démissionné day te du démissionné ëllëg laa la wax opposant yi bëgg a taal réew mi ci Macky Sall lañ bëgg a jot te loolee duñu ko nangu waa Pastef ak waa GLB waaw daal dinañu sàkku ci Aliou Sall mi la mu tekki ndomba tànkam laa la wax Ousmane Sow ak ña ma àndal day ci critique yéene kaay waaw nee nañu li ñuy naqarlu ñun waa Guédiawaye day
day mooy jikko yu bon yi ñuy tuddal ñun waa Géejawaay duñ ay sàcc de maa la wax li lée teew ci jamono joo xam ne kon ñi ngi waxtaane wàllum sàccu gërëy gi lée ci wàllum pétrole waaw ñi gën a bëri ci Géejawaay googe ñi ngi bëgg a dee ak ndóol droxtaange coono Ramatoulaye Dièye nag ñooma àndal te CLB googe ci tribune yéene kay waaw nee nañu assemblée nationale tam day war nañoo ubbi ak commission d'enquête looloy dëgg waaye procureur de la république tamit day war naa jóg looloy dëgg merci Rama exclusive yéene kay ne gis nga dina si Faye Sall yi lée waaw ñañ doon wax ne ñoom ñooy wutu Macky Sall day yàqu nañ de waaw Alioune Sall pétrole ba taal na ko Mansour Faye lap na ca biir ndox ma te ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di leen défendre day nekk seen avocat waaw askan wi ci boppam ko dañ leen a xas ba maara day taali laa la wax tribune yéene kay ne demoo ni Macky Sall day moo doon wax naan la patrie avant le parti waaye tey ji la Macky Sall day ay rakam la jiital ki mbokam la fratrie avant la patrie te Macky Sall moo doon gëmloo Sénégalais yi ne leen duma ma sëjal sama njaboot gi la di leen dugal nag ci yorinug réew mi waaye xoolal tey ji le rek Alioune Sall raw poobar laa la wax Alioune Sall lay poobar soos yëpp Alioune Sall nga ca Aliou Sall mooy maire Guédiawaye Aliou Sall mooy président maire du Sénégal Aliou Sall mooy directeur du caisse de dépôt et consignation Aliou Sall ma nga Air Sénégal Aliou Sall ma nga Sahel aviation Aliou Sall ma nga Banque de Dakar Mansour Faye day bu dee Alioune Sall lay poobar waaw Mansour Faye mooy xorom Mansour a nga PUDC Puma Promoville Semi tribune yéene kay ne te xoolal ci jamonoy Abdoulaye Wade day waaw dañ doon wax naa njabootuk Abdoulaye Wade gi lée te Karim Wade doo nga ca nekkoon nag waaye ak Macky Sall mi lée ay junni ci ay mbokam dama leen ndax njabootuk Faye gi Sall géeg timbo gi gasama géeg ñeneen ak ñeneen nga cax réew mi quotidien ne xalif général ak murid day génnee na fatwa day maa la ko wax yat wa génn na ci Mbàkke yi nga xam ne day sagaluñu yoonu murid gi lée te Serigne Mountakha Bassirou Mbacké day ma ngay woon ak sëtu Serigne Touba yi nekk Ndakaaru ñëpp ñu dellu siwaat na ca Touba ke dem naa ca football ba tribune sox ne coupe du monde UEFA ba day Corée gagné na Sénégal alaaji bu ma waxatee rek président Lamine Gueye mer waaye xam naa ni football bi dama koy mujj bàyyi rek benn yoon boo paree ma ne la alaaji tëjal